Salaam alaikum mbokki diaspora 24 ak li ko wër. Comme chaque fois nañ leen koy defé ci suñu émission bitim réew, à chaque fois dañuy dem ñu séti ko xam tane nuñ koy waxate ci allemand etwas besonderes la ko xam tane moo ñu fi représenté. Tay ñu ngi fi ci Bayane, plus particulièrement München, ñoo fekk si président association sénégalais. Ñu xam ne loolu moo ñu tax a jóg gëstu suñuy mbokk, gëstu suñuy nit, xam fu ñu nekk ak ci lu ñuy yëngu. Léegi dañ koy bàyyi mu présenté boppam. Salaamaaleykum sëñ bi. Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu di nuyu aussi téléspectateurs yëpp di ñu seetaan. Bon, man maa ngi tudd Thiendou Cissé, maa ngi fi Aminique depuis 39 ans. Waaw, man maay président association bi nga xam ne moo nekk fi Aminique, ñu naan ko Doomu Sénégal. Waaw, di dajale nit ñi nag di jéem a seet rek nu ñu àndee ci jàmm ak salaam ak ëllëg ak si biir nu ñu mën a toppatoo suñuy bopp. Donc ñu xam ni émission bitim réew te moo leen seet fii. Doomu Sénégal mi ngi éparpillé fu ne, ngeen di jànkuwanteel ay jafe-jafe. Maanaam bu amee bànneex ya ngi ne yéen a ngi rassemblé wu, bu amee naqar yéen a ngi rassemblé wu, yor mbootaay yombut. Est ce que mën nga ñu racontel tuuti rek ci jafe-jafe yi ngeen di jànkuwanteel? Bon, jafe-jafe yi nga xam ne moom moo fi nekk rek mooy xam nga sénégalais bon am na ci toujours ay cas exceptionnel. Maanaam suñ ne nañ daje def dara, am na ñu nga xam ne toujours danga am saay duñ bokk, duñ jege si, dañuy féete fële aussi. Mën am sax ñu ci sànni des paroles critiques mu ne waaw. Te ñun ay sénégalais lañ, fuñ mënti nekk rek dañu war a nekk àndandoo, jàppaloo, soit ñu def ko association, soit ñu def ko daayira mourid wala daayira tidiane wala bum ci mënti doon wala ay mbootaay. Parce que loolu lañ xam depuis Sénégal. Moom fii presque dañ fee tuma ranke parce que ci réew tubaab bi lañ nekk, du tubaab bi ñoom ñoo ñuy dimbali, ñun ñoo war a dimbali suñu bopp. Moo tax loolu rek mooy li nga xam ne moom laa ci am lu muy critique. Am na ay sénégalais bari nga xam ne ñu ngi fi bokkoon nañ ci association mais bokkatuñ ci. Am na ñoo xam ne aussi ñu ngi koy dégg mais ñëwuñu ba léegi. Te pourtant lu yomb la, c' est pas difficile parce que cotisation yi lu yomb la. Te dañ bëgg rek di dajale ñëpp nekk une grande famille comme ni nga ko waxee. Su fekkee ne am na lu neex ñun ñëpp ñu boole bànneexu. Su fekkee ne am na lu nga xam ne aussi positiful ñun ñëpp ñu àndandoo dégg nga moom saay joytu ko. Waaw, loolu moom moo fi nekk. Bon, am na ay cas yu fi jaar sax ani yëpp ñu xam ne bon amoon na ay membres yu nga xam ne ci association bi lañ bokkoon ñu fi jógee. Association moom moo leen yóbbu en l' espace de 4 jours ba dem Sénégal jébbi leen seen i mbokk. Dañoo wàññeeku woon. Waaw, dañoo wàññeeku woon. Waaw, te loolu moo taxoon sax ñu fondé association parce que il y a pas à peu près une dizaine, une quinzaine d' années benn sénégalais bu fi wàññeeku woon. Bu ñu sonaloon trop trop am na plus 2 mois fii di xaar ñuy cotisé dugg nañ fi génn fi ba magam moo ñu envoyé xaalis du Sénégal ñu complété liñ dajale woon. Bon, bi loolu jotee nag leen ne léegi nag nañ ci def fulak fayda formé une association. Biñ ko defee nag vraiment bon association maa ngi dox bu baax a baax. Membres yaa ngi may dimbali bu baax, man mi nga xam ne mooy président bi et puis ñi nekk ci bureau bi aussi ñu ngi may dimbali bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñëw réunion cotisation yi vraiment des cotisations bien assidues. Amuñ daal fi mu nekk benn problème parce que yeneen association africaine sax ñu ngi ñuy ñee. Ñu ngi jël ay exemple ci ñun. Am na sax du suñu benn mbokk guinéen bu nga xam ne moom bi mu fi gaañoo bi mu fi wàññee ko ñun ñoo ko yóbbu ba Guinée ak ki nga xam ne moo ko accompagné lépp ñun ñoo ko fay. Waaw. Donc ñu gis ne association bi bunte mi ñëpp la ko ubbil daal. Association pour ñëpp la. Ñun dañ ne Doomu Sénégal. Am na association tukulëër yu fi nekk, am na yu soninke yu fi nekk, mais ñun dañ ne Doomu Sénégal. Ethnie boo bokk wala région boo jógee Sénégal, langue boo mënti làkk rek la porte est ouverte pour toi. Waaw. Léegi ñu gis ne la majeure partie association yi. Am na ñoo xam ne dañuy naan suñu association dafa apolitique. Est ce que c' est le même cas fii? C' est le même cas. Ñun suñu association aussi loolu lañ disi dañ ne affaire politique buñ ci dugg. Ñu ne affaire tarixe yi aussi buñ ci dugg. Parce que loolu mën na indi ultérieurement ay frottement te loolu lañ ci évité. Waaw, xam nga ku ci nekk am na loo gëm, am na foo féete. Voilà, léegi nag suñ ko dugalee ci association ay tiraillement day am, ay xëccoo day am. Te ñun dañ ne rek yooyu bu mu fi am pour rek éviter ay esprit de division ak esprit de partage wala des querelles intérieures. Moo tax ñu ne loolu moom bu mu fi am nañ daal nañ nekk ay sénégalais. Soo génnee nag fu la neex jublu. Waaw, amuñu catholique, amuñu musulman, ñëpp ngi ci association bi. Donc cela veut dire que bépp tarix bu organisé yéen a ngi ci biir. Waaw, waaw, ngeen contribué. Waaw, waaw, lépp waaw. Moom kay représenté. Waaw,
parce que soo xoolee association bi matché bi ñii ay mourid lañ, ñii ay tidiane lañ, ñii ay ñasa lañ, ñii ay lañ. Mais fu ci dar ku ci xewle nag moo ñu ñëw toog. Même catholique yi bu ñu xewle. Waaw mais bien sûr. Donc c'est là que bu ñu xoolee ci côté religion amul leen tamit ay xaajale ki catholique la wala juride. Déedéet. Ñoom tamit am na ñu ci bokk. Am na ñu am na ay chrétien ñu ci bokk waaw. Amuñu benn xaajaloo sur le plan religieux non. Donc mu di loo xamante ne mun naa ne presque yàgg naa def interview ak président association Allemagne. Presque même. Mbir moo nekk fu ne. Politique bu mu ci bokk. Religion bu mu ci bokk. Pour dama dañ koy benn genre kii la idéologie boo xamante ne. Ñu bañ a indi ay féwale. Wala xaj ak seen. Léegi li sama même bu nekkul apolitique dañ gis ni Macky Sall amoon na ay temps. Joxoon na benn genre financement pour jigéen ñi. Est ce que yéen jotoon ngeen ci. Non non. Financement yooyu dañ koy dégg boobu ba léegi parce que femme bi waroon nañu représenté le gouvernement wala Macky Sall wala je ne sais quoi. Yegseegu fi ba léegi. Mais nag kayit yi kayit yaa ngi fii envoyé nañu équipe tout dernièrement ambassade bi envoyé nañu équipe pour des prêts. Pour jigéen ñi ak pour góor ñi envoyé na ko association bi. Donc yéen chaque fois boo leen jotee information di nga ko jotali seen say membres. Ah bien sûr. Parce que ñun mensuellement dañu am réunion. Chaque deuxième dimanche du mois on a une réunion. Donc ñu xam ne kon am ngeen ay mbir seen UBA bi. Waaw. Léegi association bi ñaata membres. Parce que moo xoolee ma Bayane lu rëy la. Waaw non mais Bayane lu rëy la. Mais association le plus souvent mooy ñi nga xam ne ñu ngi Aminique. Voilà ñi nga xam ne nekk nañ en dehors de Aminique dañ koy compté bariwuñu. Waaw ku mel ni Ousmane Niass mu ngi à peu près à 60 kilomètres de Aminique mu ngi nekk Misbah et cetera et cetera am na booy nekk en dehors ci banlieue bi. Waaw mais daal bon yaatuñ boo xam ne toute la région de la Bavière ñu ngi fi parce que bon jot ngee tax. Te Bavière dafa rëy. Parce que ku nekk fi mu nekk Nürnberg à 200 kilomètres. kooku du mën ñëw région. Am na ku nekk nag à 80 kilomètres Rosenheim benn booy bu ñuy wax Sonar Ngom. Moom aussi dina ñëw. Léegi sensibilisation bi par exemple ñii nekk Aoussahal. ñi nekk en dehors. Ak ñi nekk ci biir. Parce que boo xoolee association information bi moo war a moo gën a nekk lu am importance. Cela veut dire que à chaque fois bu amee dara ñoom ñëpp dañ leen est ce que dañ leen mën a informer. Waaw mais bien sûr parce que ñu dañ leen envoyé SMS ñoom ñëpp. Réunion soo amee ku ci nekk da nga jot sa SMS ñu ne leen na réunion am na te xam nañ date exacte bi nga xam ne mooy réunion mooy am toujours sax. Bon loolu su wéyee bon leneen lu xewe maanaam ku fi am ay problème nangam dinañ def ay SMS wala dinañ fexe daal ba informer nit ñi. Donc ñi nga xam ne si côté social tamit da ngeen ci yëngu. Am nañ benn comportement social bu nga xam ne dégg nga maam saay ñoom ñoo mooy dama tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a magee ci association bi. Muy 3-4 personnes ne leen yéen ngeen a yor le comportement social. Dara su xewee nañ toog waxtaan seet kooku nan lañ koy dimbalee. Tout dernièrement am nañ fi suñu benn jigéen dafa def accident am nañ ñeneen ñaar nga xam ne dañ feebar vraiment taxawu nañ leen. Def nañ réunion ku ci ne ñu yóbbu la financièrement dimbale la et puis moralement ak psychologiquement ñu ngi leen di aussi dimbalee quoi. Parce que loolu rek moom moo fi am. Waaw. Ñu xool ni la majeure partie tout association dafa li loo xam ne que ñu ñu dégg auparavant dañu ne ma génn ci appellation bu yàgg bi mooy dañ naan ay affaire collédérale ak. Léegi ñu koy woowee ay soirée la. Ay baal la ay mouvement football la yooyu yoo xamante ne ñu xool ni est ce que loolu yéen a ngi ciy yëngu parce que dafa di loo xamante ne normalement man si sama jëmmu bopp li may xalaat mooy association dafa nar a nekk ci loo xamante ne dafa important. Léegi yéen ñaari fànn yi ngeen ban moo ci gën a dominer moromam muy côté social bi. Wala une fois ci événement yi. Non ñun dañuy organiser le 4 avril toujours le 31 aussi dañ koy arrivé dañ koy organiser. Mu ne lépp daal lañu organiser aussi benn grill party. Su fekkee ne naaj bi tàng na. Bon ñun lépp dañ ko boole. Social beeg événement yeeg yëpp dañ ko distribuer nit ñi ku ci nekk yor sa compartiment. Ku ci nekk am loo war a def. Léegi nag ñun ñëpp ñu daje ci bureau bi jële ci man ci président bi. Bon ñu seet waaw lii war nañ ko def lii war nañ ko def teef sunu emploi du temps toute l' année. Alors suñu ñu jaar ci. Léegi association bi ñaata membre la am. À peu près on a sur le papier am na ñu nga xam ne bon tout dernièrement la ma la mel ci wax ne on a une soixantaine ba 70. Bon mais comme que gars dañ éparpillé wu. Bon am na ñoo xam ne ñoom seen i cotisation rek la ñu yénnee. La ñu yónnee. Wala ñu koy envoyé par la banque. Mais ñooñu pour rarement nga leen gis parce que am na ñoo xam ne aussi dañuy liggéey le week-end. Ñooñu rarement nga leen di gis mais quand même tel ñu ngi fi te dinañ téléphoné wax li leen téyee su dara xewee dinañ ñëw jël fry ñëw et cetera et cetera. Waaw léegi ñu gis ne sama question bi ma bëgg a laajte loo xam ne daf ma jàpp ci biir xool bi mooy lan. Par exemple mënoo ñëw dëkk Jambour nga ñëw ne damay nekk sama ruqu rek.
intégration bi est-ce que mën nga mako wax ci fannu xalé yu fi judd pour une première fois pour fannu xalé yu fi judd parce que ñoñu fi lañ xam bien vrai que sen parents fenen lañ jogé ñi ñew mais ñoñu fi judd noy def ba intégrer len jigen ñi fi nek parce que buñu xolé europe neex na neex wala nakar na mën na né ben genre sentiment mélancolie la amna neex amna nakar amna ño xamantene ñi ñoñu nekkon ak sen borom kër nekatu ñak sen borom kër ñu leen di way alane rcn de moto ñi ngi yor xalé ñoñu lool di intégrer waté ci biir société bi ba ñu mëna am conscience bo xamantene ñak nañ dara mais il faut que ñu participer ci développement dekk bi parce que mënon damay joggé sénégal man fi parce que c'est difficile dal expliquer ma ci cas bobu touti rek wa cas bobu ñun ñi nga xamné ñun ñoy ancien nek pareil ñun de notre côté et ci touru association ak suñu jëf jëf ak suñu def rek moy suñu organiser famille yeb ñew xalé yi ñew ñu xamné premièrement sax ñun nous sommes des sénégalais wa parce que mënuñu faté aussi suñu racine mënuñu faté fuñu joggé voilà lool c'est très important pour ñun xalé aussi xamanté ci biir seen biir di démenté di dikelenté bon fimu nek man suma invité par exemple ben famille fi dañu ñëw ak seen doom ak yépp parce que dama leen koy obligé ñu ñëw tok dégg nga mam say and ak xalé même suñu togul fi ñu ci biti fi ci cour bi di waxtaan wala ñuy fofu loolu mom moy li nga xamné mom mo leen mom moy téla racine sénégalaise bon de l'autre côté intégration bi nga xamné mu ngi fi loolu automatiquement défé na parce que xalé aussi fi li dem kindergarten manam crèche suñu fi joggé dem ci école yi bon ñu ngi aussi seen xarité tubab ñu ngi yëngu aussi ci côté bobu bon di dem di and ak ñom di sétani football di dem di and ak ñom di dugg ci dëkk bi di wër di waxtaan di def yu kenn xamul manam ñaari côté yëp dal laal lañ ci fu né donc ñu xamné yeen seen association bu actif la dama gis ni par exemple association bu taxawé xam nga tégg légui wax nga ma ci mbirum fannu social bi mais ñi ngi gis fan yi amna événement bu ndaw bo xamantene yëngal na réew mi te muy affaire immigration bi bu ñu xolé amna ay flux li nga ñi leen di woy ño xamantene dañ ñoo fi te yoruñu kay les sans papiers ñoñ tamit buñ fi ñëw naka lañ leen di intégrer ci biir société bi parce que amna ño xam buñ ñëw dañu fa conscience bi ngay am bo jëgé Sénégal ak bo fi yexé c'est réalité bi c'est pas la même chose non c'est pas la même chose parce que dañ fa ni bo xëyé rek mën nga am xaaliss te un langue bi barrière la deux li ngi fi fekk ci xamoo fi kenn ñoñu lool di intégrer fi ci biir ba orienter leen bon ñi nga xamne par exemple légui dañ fi ñëw moy ñuy waxé demandeur d'asile manam asylanti ñu association daf ne leen mën ngeen ñëw bok ci association bi bon lepp lu nga xamné ñun anciens yi ñun nga xamné ñu ngi liggéey ñu koy cotiser yeen dañ leen koy défal à moitié mais nak suñu leen ko défalé à moitié aussi lepp lu nga xamné ñun war na ci ñun dina war ci yeen manam ñaan nañ ko yalla ku fi gañu aussi association mom mo lay top ko yobul ba nga dem bon fuñ la mëna dimbalé ci ay affaireu kit wala ay affaireu avocat wala ay affaireu police pour remplir ay kit dug fi génn fi di lañ la dimbalé jox la ay renseignements yu clair suñ ko mëné ñu bolé la kenn ci ñun mu guidé la yobul fu né ti wa loolu mooy li nga xamné ñun non lañ leen di intégré ci ñun suñu société ci suñu association bon de l'autre côté aussi di lañ wax né fi Allemagne la bokul ak France bokul ak Italie fi so bañi am problème il faut nga nek ko correct so correcté tu n'as rien à voir avec la justice wala la police wa fi allemand ñom xamuñu tiaxan di lañ renseigner ci loolu né ku ci def ay connu nak yu flagrant yi nga xamné da nga am say ki da nga am sa affaire la koku ñu résignu la manam ku dem di jaay drogue wala ku dem di def ay connu yu kenn xamul koku ya ko réssal sa bop association yonom né tu duñ la jëlal avocat duñ la défal dara même membre fondateur ko ci def sa problème la intéressé wuñ donc ñu xone di ngeen yëngu ci fannu yi ni parce que mëno dimbal nit ñi ba paré ne len parce que amna ñoo xamanté mu joggé dëkk ba ñëw fi dañuy fokk ni am nañ droit def lu ne té légui dama bëgon nga lancer ben message ci ñoo xamanté ni ñëwuñ ñom ñi nga fi sem xalé nga fi pour ñu mëna xamné fi ñu metté ci asylante yoy la problème bi moy ñi nga xamné ñu ngi dugg ci gal yi di ñëw yu kër man amna ci ay gauche am sax amna ñu déllu xeyna bari wul mais amna ñu déllu wat Sénégal parce que xamné ni fi premièrement so ñi liñ ko waxé yow barrière bi langue bi ci ngay commencer il faut nga maîtriser langue bi wala nga xam ci as tout aussi pour mëna régler ces problèmes premièrement mënu fi am kiit kiit li la ko fi may moy peut-être nga am chance gis ben allemande tak ko wala ben européenne te ko fo nga demat en général bu sa dëkk tak ko fa ngeen top to kee di ñëwaat te légui yomatul yom bobu tu vois te légui pour nga jot ko tak rek yomatul bon yoy yeb yomona dans l'état ñun buñ fi nek mais yoy yomatul fimu nek bon motax suma gis nit di def ay quelques millions
pour ñeu fi hein té quelques mois nga mën ci Sénégal débuter ci ben dar lo mëna liggéey lo mëna japp man je te conseille nga tok fofu top to lol mo nga ñeu di premièrement risquer sa vie parce que ñi dé ci gëj gi bari nañ ci wa parce que man amna sa ben neveu bo amné mom déllu wat na Sénégal sax d'ailleurs Espagne la ñeu ci gal gi la jaar ba ñeu ñeu dem Belgique man néna ma mom mo tok ci bateau bi gis ñu dé ñu ñuy sanni ci ndox mi ci wa ñu dé ci bateau bi ñukoy sanni ci mané lool nak dara jaruko mais nak problème moy aussi amna quelques parents yu nga xamné dina len ñaaxal touti ne len ñom ñoy ray goné parce que da ngay gis ki xalé yaangi dem rek nga am sodom nan ko yo amu fayda da nga am sa morom yaangi dem ci geeg gi di dem da nga am lakul ko 8 ba boy bi risqué ko aussi wa yoyu aussi da nga am say war nañ ci ko nañ ko sétatat war nañ ci waxtanal bu baax parce que du deug deug ngay téggi sax sen nat sen doom wa légui nak gos bi su ko dara joté mais am na ñu xamné sax da ngay ci désert bi man gis na ben film bu nga xamné oh la la désert mu mo gëna metti sax ndox bi nit ñi dé ci désert bi da nga am digënté ay Algérie japp ba Égypte Libye désert bobu nga xamné da nga am say dara néfo loolu souf da nga am say man ma gis ay photo yo xamné oh la say yaram da fay daw mais loolu mané loolu nak jaruko té soñu ex fi sax amu ben assurance bu léné tu vas réussir tu vois am na nga xamné ñu ngi fi yag nañ fi bon am na nga xamné def nañ fi une vingtaine une trentaine d'années man xamna fi quelques personnes amné débuñu Sénégal parce que mënuñu ko amuñu ko parce que dëkk bi mo neexatul lo wax ñay nan xob lu ko tabil ci bax gënëw ko ci parce que xam nga jël risque téggi sa nat man dama amna parents yo xamné ñom lañu ko blamé parce que dama ni ñak responsabilité la ñu jël sa doom jox xaaliss xamné ki fu mu dem risque la amna risque yo xamné nak jaruko parce que li fi nek mëno ko xam kenn mënu lire gënt jaamur fu lek waxulako mëno ko tek fi lek waxulako no jëlé risque jël alal bu toll ni xawma naka mëno la ko jox mu investir amna ay mini projet yo xamné ñi ngi Sénégal légui président Macky Sall ubina ay projet yu bëri yo xamanté ni muy mom ak morom ñu fi nekkon ak ñu ñëwaat ñepp nga ubbi ay projet yu ndaw mbey ma nga fi pangi fi mais pourquoi pas dire sa million 3 millions yoy ñay ma ngi fi nga investir ko ci dara risque ko fofu mo gën ngay risquer dekkup nasaran bo xamanteni ya ngi dem xamoo fi nga jëm xamoo fi nga jëm problème moy fim nek toba bi liñ bëggutul dara ci africain c'est là le problème ñom ils préfèrent ñu woy sen mbokk yi xamné ay toba la joggé dans les pays de l'est ay Pologne ay Bulgarie ay Roumanie et cetera ñu ñëw gën leena jégué que par exemple les africains di ñëw nit mbokam parce que gis nga problème syrien ngi fi fenen ngi fi ñooñu bala ñu te légui sax gëna metti sax moy nit bu ñëwé ba dëggul asile fi demande ñen pays environnement nekk fi ci Allemagne fi ñooñu ñi kam droit avant yeen légui 2 ans nga soxla pour langue bi lolou du pertement 2 ans bu boko investir en Sénégal mën nga ci jur lu ne mais nga risquer jël sa xaaliss jël temps fi bo fu ñi temps ci bopam nga soxla ñi ñang lay xaar nga jëlon xaaliss bobu investir ko Sénégal def lenen nga épargner temps bu nga naron perdre fi ci ay langue ak intégration ak dugg ci lu ne dañ wax wërseuk fu bu nekkon ci parce ding ko ci fekk waye nak risque bu man dal limay conseiller ñi moy nañu xalaataat bala ñu ci dugg kenn wax kenn bu def parce que ñun peut-être ñun on est mal placé lolou lañuy wax ñom ñanga on est mal placé problème moy ñi nga xamne ñu ngi fofu ñom li solo ko duñ ko gëm par exemple dañuy ñëw rek gis né par exemple ñu ngi ñëw di sol ay yéré yu rafet di dalay auto mais lolou ñun ancien nga xamne def nañ fi ay 30 40 ans peut-être ba nga xamne fi nek am nañ stabilité mën nañ ko bon kenen ku deful lor rek deg mam say nek ko bes ñew xisu bari xep len ay million rek mu ngi dug ci ay girawal ça il faut le dire mu ngi dug ci drogue bi wala ker xamul te lolou deg mam c'est trop risquant aussi quoi motax ki nek fofu pour nga wax ko li mu dug ci bop bi du ko gem c'est là faut mu dem ba ñew ci sel bopam wa motax nak ñi nga xamne ñew nañ ba demat han nga xamne yaguñ fi gis réalité yi fi nek ñoñu ñom ño wara xtaan ak ñoñu comme yene ko gis président association même ko waxe amna ño xamanteni dañu ñew bo fi delu parce que liñu bëgg liñu xalaatoon ak li nekkon sen bop liñu gisut motax ñu déllu waat donc est-ce que ça vaut la peine ngeen jël sen xaaliss bu bari bobu duul ko ci lo xamantene xamulen ko dinañ ci xalaataat bu baax amna yo xamantene da ko jërut wërse kenn du ko yakamti nga yakamti ko dina ñew yalla ko bind légui nak li sama question mujju may lacc moy buñu xolé dal ci association yi ci association yépp membre lo lan di conseiller pour association bi membre li ma len conseil len rek la
nañ jappalo nek une grande famille comme bon xom yeneen association té j'espère que aussi ñu ngoy def lool la leen souhaitel parce que xamna aussi ay association yu bari ku melni Bourde Zoldorf bi bu nga xamné dé nga mam say Cheikh Diallo moko yoré un ami à moi vraiment ça marche très bien mu né waaw suñ nekké fenn dal nañ di gima djégelanto djima dugënté parce que daw djég bima démé Sénégal duma wax turum nak andu ben Sénégal bu fi décédé wone Sénégal lañ ma téléphoné man né ma président kat diw gañu na fi bon négaté waji gañu na 1 mois après ñu sukku yi ñun sénégalais parce que waji bon jabar tubab la doon tass ak mom am dom ak mom quoi waji soko gissane mom rek moy andu do and ak sénégalais xew du jot manam xew religieux du jot mu ñew xew 4 avril wala 31 du ñew waji dañ ko muju lak da xam lolu da nga am musibe la ñun xamuñu lolu tout dernièrement amna ben sam ben copain Cameroun il y a même pas 3 semaines la gagne aussi dañ ko lak parce que so amul fi ku la taxaw rek da nga am say tuy foutu ci yoy ngey mujjé té lolu bari na fi guinéen ak yéréni sénégalais def nañ leen ko fi té lak nit mom xamna ñun xamnañ lu né bam dess lolu motax rek mané nit ñi fuñ tollu rek ni ñi dugënté su dé association baxna su dé daïra baxna su dé mbotay baxna l'essentiel bon mëno xarut ak ñim nak waaw mais quand même nga xol ci quelques personnes amni ñi mëna dugënté ak ñom nga xamné dara su xewé rek gañuñ ko yalla et ñu mëna la taxaw ñu mëna la dimbalé donc assurance est ce que am ngeen assurance de vie bo xamanté bu nit gaño assurance mëna ko jël en fait non ñun dañ débon au début bay jël assurance ñu né non non buñu jël assurance parce que assurance bi mëna nek ci parce que assurance bi aussi dafa xawono cher ça dépend aju nit ki lu muy fay bon ñi gëna tuti bon tuti lañuy fay mais ñi xamné agé nañu lu bari lañ leen di fayal buñ ko défé ñu né suñu association dañ koy def ñaari caisse dafa am ben caisse bu nga xamné mo moy caisse assurance bi c'est-à-dire caisse bo mensuellement caisse principale bi lu mat ay 1000 euros da fay joggé di dugg ci benen caisse bi mom mu ngi fa resté mu né waaw les cotisations ñuy dugg rek cotisation moy li nga xamné mom am importance té gaay ñu cotiser bu baaxa baaxa baax légui nak ñaanuñu ko yalla su dara xewé ci caisse bobu nak liñu jël top tolel en l'espace de 3 jours 4 jours ñu yobul parce que nar yaang fi les maghrébins ñom ñuñu défer la dulé la et après yobul Sénégal jox la say mbokk ñu yoné nit mu accompagner la wala su mu nekk ñu yoné xaaliss jaxal de nga mam say mbokk fofu jox len jaxal de nga mam pour néw bi nga xamné mu ngi ñëw motax dal lolu mom fimu nek ba légui ñun vraiment ñu ngi ci sante bu baax ñu ngi ci ñaanal bu baax depuis le Sénégal kon alhamdullahi rabbil alamin mbokk li lañ ñu wonté ci émission bitim rew fi ci bayane mention plus particulièrement les jumelles de la diaspora ñoo fekk ci association sénégalaise bi nek fi légui nak di la santé di la gërëm de la ci temps bi ñu accordel ak téral gi ñu téral comme nima koy wax chaque fois nabi sallallahu alayhi wasallam moko wax bo amé say gan téral leen téral nga ñu contane nañ trop ci yow contane trop ci ko xamanteni mo ñu yëkëti depuis brimène ba fi tam muy pape moussa di ko sante gërëm amuñu fayam parce que ñew nañ fi def fi deux émissions yo xamantene suma togone sama keur munuma won xalat ni dina ko ci parce que man association ñoma ñor pour meuna xam problème yi ñu jankontel ak lepp lo xamantene day yëngu lu yëngu seen bir association contane nañ jëlë di gëreum di la ne diaspora 24 à chaque fois buñu soxlé lool li ñu taxajuk motax ñu ñëw fi jërëjëf tagotal ok merci beaucoup ñu ngi gëreum ñepp pa moussa aussi xalé bu baax la xalé bu yor la day ñëw fi mom ak jabaram de temps en temps am contact bu baax ak sama jabar lepp lu muy def rek sama jabar lay jital rama mu ne waaw vraiment xale bu muy estimer la parce que dafa yaru dafa jox ñepp respect so soko gëreme aussi mën tam koy gërem quoi bon ma ngi nuyu aussi tous les auditeurs tous les téléspectateurs de la diaspora ñi xamni ñu ngi ci diaspora bi ñi xamni peut-être Sénégal aussi dañ ko fone di nuyu ñepp aussi leen wax ñu ngi fi ñu ngi jema gorgolu ñun de ñu ngi jema dajale nit ñi pour ëlëg ci bi rek lu xew muy lu neex muy lu daxari ñun ñu bolo bokko inshallah voilà konté kon sant nañ leen gërëm nañ leen leen nax allahumma ni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika fi amanillah ba benen yoon inshallah.